asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sama mbokki taalibe yi, sama mbokk si yàlla, sama mbokk si lépp, maa leen nuyu di leen ziar di kontaan bu baax si topp bi nga ñu topp ak dooloo bi nga ñu dooloo. kon nag si loolu noonu yal na yàlla faj seen aajo yëpp, lépp lu ngeen fi gis dem ba koy def wala am si yaakaar rek yal na yàlla faj ko. ndaxte ñun ak lu ñu xam-xam itam yàlla moo ñu xamal lu ñu xam, gënuñ leen. kon nag dañuy wàcc suñu bopp toroxlu di ñaan yàlla képp ku nekk loo fi gis rek te am si yaakaar rek yal na yàlla def loolu faju si loo xamante ni maanaam doo si lor doomi aadama. lu waay di def rek teg ko si njub ak si lu baax yal na yàlla fajal la ko. maa ngi leen di ñaanal saa bu mu jullee jàpp leen ne maa ngi leen di ñaanal incha allah te yal na yàlla fajal leen seen aajo yi ñëpp si ziar rek si baatin. ndax topp nit vraiment chaque jour lu mu dugal ngeen seetaan ko di ko def loolu yaakaar la kon yàlla bu seen yaakaar tas. tey ma indi leen secret comme ni ma leen ko faral di waxee rek ndaxte tey mooy ñeenteelu yoon si semaine bi. nee naa leen juróom-ñaari fan naa leen jox ay secret yu jëm si wàllu rattaxal diggante yi. kon bu ngeen gisee lii di Fatiha la mais alhamdulilahi rabbil alamin ba wala daalina amin. kon xam leen ne da ngeen am seen feuille ngeen teg bind si Fatiha waaye Fatiha bi da ngeen ubbi miim yëpp dinaa ne si ñëwaat. bu ko defee loolu benn la. ñaareel bi da ngeen ut limon bu verte comme nii. su ngeen gisee beneen limon bi di ñëw noonu maanaam bu zone bi dama leen di tegtal ne bu ngeen demee maanaam ba mujjantalmaa bi lii ngeen war a def dégg ngeen. su ko defee après da ngeen ut tam puso, lii la ñuy wax puso. waaw puso yi nag bu ngeen ko gisee du dara nekkoon da ngeen koy jam nit puso yi kenn du ko jam kenn. puso yi dafa am lu ñu koy doyee. waaye puso yi bu fekkee ne mën ngeen am yi baax na, bu dee mën ngeen am yeneen tam baax na. l'essentiel daal mooy ngeen mën koo jam mu mën a jamu foofu noonu mën a fël. su ko defee bu ngeen amee puso bi da ngeen a jël puso bi balaa ngay bind nag si kaw puso bi da ngay bind bi puso bi da nga koy bindee comme bic na leer nag bëgguma may envoyé message naa ma nangam wala nangam. puso bi ngay jël, puso bi si boppam ñaan si sa soxla tëf la si puso bi jël bind si kaw kii bi nu mu tuddati si kaw citron bi si kaw limon bi nii lay mel nga bind sa tur si kaw. yaa xam noo ko mën a bindee en tout cas daal sa tur mooy ne si kaw, turu ki nga bëgg ne si suuf. bu la neexee ngeen boole seen turu yaay bind sa turu yaay bind turu ki nga bëgg ak turu yaayam benn yoon rek. bu la neexee def ko benn yoon wala nga def ko juróom-ñaari yoon bu si xajee. bu fekkee loolu day métti si yow jëlal puso bi noonu nga bindee sa tur si kaw bind sa turu yaay bind si suufam si suuf maanaam yaay nekk si kaw keneen ki mooy ne si suuf nga bind turu yaayam. soo paree nag lu si topp mooy da ngay ut juróom-ñeenti puso yi juróom-ñeent la war a doon. soo ko defee juróom-ñeenti yooyu da ngay jël puso bu nekk rek balaa nga koy bënn si limon bi da ngay ñaan sa soxla. da ngay jël puso bi nga téye si catu puso bi nga ñaan sa diggante kooku li nga si bëgg yëpp nga ëf ko si puso bi bënn. soo ko bënnee si puso bi dafa war a fëll ba sa biti, cat bi dafa war a fëll. nga jëlaat beneen ñaan si dugal bët ba mu bëtt sa biti fële maanaam danga koy bënn si côté bi mu génnee si beneen côté bi maanaam dafa war a fël. xam nga fii moom daanaka foog nga leeral ndaxte gars yi moom parfois day métti loolu explication bi. da ngay pare ñu war la téléphone wala envoyé la message laajal la loo xam ne leeral nga ko. kon da nga koy jël nga wax si sa soxla li nga bëgg nga bës ko si limon bi ba mu fël ba sa biti nga def ko ba juróom-ñeent yëpp mat. fekk jam nga ko si puso bi ba mu si kii bi jam nga ko si limon bi ba mu fël puso yi. après da nga jël nag li nga xamante ni moom nga kii nga bañ na mu jam la fexeel bu mu la jam. fekk bind nga Faatiha ba mu jeex bind nga alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. nga bind ko lu toll ak benn yoon rek. après da ngay yaatal miim yi nag yow da ngay bind sa tur si kaw bind sa tur ki nga xam ne moom nga bëgg turam si suuf wala mën naa nekk sa rakk mën naa nekk sa jëkkër sa jabar ki ngay bëgganteel. bu ko defee yow da ngay bind sa tur si kaw bind moom turam si suuf. soo paree nga tëj miim yëpp nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. tëjee nga ko ak kun bismillahi rahmani rahim bind Faatiha ba mu jeex yaatal miim yi def sa tur si kaw def turam si suuf si biir miim yëpp. après nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim amin fa yakun. soo paree nga jël kéer goo da nga koy lal mu ngi mel ngay lal darab da nga koy lal. fekk yow jëloon nga 9 puso yi ak limon bi defoon ci li nga siy def ba bënn ko si. léegi boo defee 9 puso yëpp maanaam juróom-ñeenti puso yëpp mu ngi si biir limon bi
bënn nga ko def nga li ngay def pare léegi loolu ngay jël nag teg ko si kaw faatee boobu noonu maanaam nga xamante ni bind nga ko si kayit bi ba lal ko mais su suufu rondoor lay nekk sa rondoor bi ngay tëdd fa ngay dem jël fu set nag lay nekk nag te alquran la fu set ba pare nga jël kayit boobu noonu lal ko si biir rondoor bi jël citron bi teg ko si kawam bàyyi ko fa ba nga xamante ne nii mu ngi commencé yàqu parce que loolu dafa am mbir mu yéeme la lii lu yéeme la am na leneen lu ñu ci liggéey sax mais loolu lu lépp lañ mën a wax si kaw ndaxte def ko ti ñaawte fii dañ fi bëri moo tax mais gis nga lii bu demee ba mel nii limon bi day dem ba day changer couleur parce que yaa ngi ko teg si kaw kayit bi mi ngi foofu lii ay boo ko defoon te ay janax ak ay yooyu sax foo ko mën a sax dana ko ñemee jege su ko defee nga teg ko fa ba mu mel nii nga génnee limon boobu noonu gas ko suul ko limon bi moo puso yi ak limon bi lépp ngay boole doo ko rocci doo ko dindi jël ko noonu gas suul ko fexeel tam bu mu la jam encore soo ko defee jeex na nga jël kayit boobu lem ko kayit bu si des lem ko ba mu nekk téere nga ut foo ko denc bu la neexee nga ut fu sëf ko fu dis wala nga seet daal foo ko mën a def daal nga ranger ko fa incha allah rabbi bu neexee yàlla suñu borom de diggante boobu dana neex ndaxte lii man wax dëgg neex yàlla yàlla nag mooy maye yàlla mooy nangu man lépp lu nangu sax du ma yaakaar ne man la dama naa yàlla suñu borom la ndaxte suuf sax mën nga ko jël wax sa soxla sànni ko mu faju waaw kon nag lépp yàlla la yal na yàlla may ñu ijaaba si zaar rek si baatin ba lépp lu ñu def rek mu mën a sotti kon ñu ngi yem fii lii leen indiloon ñu ngi leen jox di daje ba suba jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.